bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Juga maa ngi lay nuyu di la gërëm ci laaj bi laaj bu jafe la nag ndax xam nga man sëñ Abbas ku ne dafa am noo koy dundee man dama bokk ak moom ci deret mais yàlla def aussi gëm naa ni su fekkoon bokkuma ak moom ci deretam su may tànn guide moom lay tànn ndax li ma fekke ci moom mu nekkoon daal non seulement nitu yàlla mais ci ñun li ñu doon jàng maa ngi raccordé bi ñu def cours philo bu ñu doon wax naan kii c'est un intellectuel engagé ñu ne intellectuel mooy kan xam nga léegi Sénégal moom ku ñu wax rek ñu ne intellectuel nga soo mënee lire ABCD rek dooy wax rek naan waaw man en tant que intellectuel en tant que kii naan man intellectuel arabophone la mais ñun li ñu jàngoon dëgg-dëgg mooy un intellectuel c'est quelqu'un qui met son savoir son influence au service d'une cause. Sëñ Abbas nag dafa nekkoon koo xam ni aura bi mu amoon xam-xam bi mu amoon wilaya gi mu amoon nga xam ne c'est d'une dimension insondable daf ko defoon au service de causes multiples man loolu laa namm ci Sëñ Abbas may dem nag di dem di jàng xasida mi parce que quand même nit soo bindee ba fi rek xam nga Sëñ Abbas wax na ñu dégg jëf na ñu gis donte suñu ay at bariwul woon bi mu fi nekkee dégg nga am na ñu mu defar ñu gis mais bind na bàyyi fi léegi nag li mu bind bàyyi fi moo nekk loo xam ni benn source d'inspiration bu jéemaane parce que man ci yàlla def na du ma arabophone su ma waxee ñaari baat arab sax xëy na soba ma ci dugal mais dëgg-dëgg français ak anglais laa jàng léegi nag yàlla def soo jàngee yooyu itam buñ bindee ci beneen langue même boo ko comprendre da nga ci gis da nga am yooyu ci seetlu mais li ma jëkk a seetlu ci bindi Sëñ Abbas yi mooy moom lii mi dafa ko tudd nafaxaat rabbaaniya maanaam ay déy la ay xam-xam la ay mbir la yu yàlla direct sotti ci moom donc su fekkee ni yow gëm nga loolu tax moo am léegi kon soo yittewoo xasida yi te loolu xëy na sax c'est une digression par rapport à la question que tu m'as posée mais peut-être benn conseil la aussi buñ mën a jox commencé sama bopp képp koo xam ne yaa ngi gis xasida Sëñ Abbas yi comme nee na lu jóge ci yàlla la lu jóge ci yàlla nag boo ko yittewoo dina am li ñuy wax te tajalliyaat mooy teew fan yi nga xam ni yàlla mooy manifesté wu mais am na ay nag ci ci noonu lañ ko tuddee teew fan yi nga xam ni yàlla day toog ba sa yàgg am lu mu feeñal ñu xam ne kii yàlla ko wane waaw ñun naa léegi te xasida yi nag soo ko yittewoo am na ay tajalliyaat yi muy def sa biir xol ba léeg-léeg nga dégg ko sax ba dégg goo xam ne xëy na mën na yéeme ci koo xam ne day jàpp ni jàng ko dara waaw léegi nag loolu daf lay neex c'est-à-dire ni nga mën a nekkee ci li ngay namm ci Sëñ Abbas loolu la nga xam ni léeg-léeg nga am problème dem ci xasidaam yi jàng ko sa xolam si léeg-léeg sama xol naqari ma dem jàng xasida yi léeg-léeg ma mer bëgg a def dara su ma jàngee xasida yi ma dañ waaw léeg-léeg ma bëgg a def moo xam examen la moo xam concours la moo xam liggéey la boo bëgg nga dem ci xasida yi ñaan yàlla dimbali la mais léeg-léeg aussi nga bëgg rek wéttalu ko c'est-à-dire jotaay Sëñ Abbas yi amoon nga xam ni bu toogee rek yow ñëppay bokk même état bi ñu nekkoon par exemple da ngay gis ko ñoo xam ni ñëpp a ngi toog am les mêmes émotions nga xam ni kon loolu mun naa ci ñëw après mais moo ñu synchroniser ba ñun ñëpp moom li muy yëg maanaam loolu dama yàpp ni tëbb la ma nekkee mag laa comprendre la moo tax ñu daan nekk ci kanamu Sëñ Abbas ñun ñëpp di yëg pratiquement la même chose voilà donc loolu laay expliquer c'est-à-dire ma continuer voilà donc man loolu laa nam ñu daan toog aussi dans Sëñ Abbas gis am yu fi xew
léeg-léeg nit jóge fi léeg-léeg feebar wadd fi léeg-léeg mbégte am fi léeg-léeg benn phénomène mas naa ko dégg muy wax ci loterie nationale léeg-léeg yàqute yi am ci réew mi am yëpp dama naan dégg sëñ Abbas radiyallahu taala anhu prononcé wu ci. donc su fekkoon tey période Covid bi man jàpp naa ni sëñ Abbas dina gën a renforcer ci ñun li ñuy tuddee résilience mooy benn situation am nga taxaw ànd ceeg dignité mais nga am capacité aussi de traverser cette épreuve là et de rebondir plus fort. Est-ce que même ci foofu mënuñoo wax tuuti universalité wu message am du moment où boo nee Serigne Abbas ak alxuraan. ñu bëri jàpp ne alxuraan dong la xam. da cee Serigne Abbas ak bind. ñu ni bind rek la xam. Serigne Abbas ak wolofal ñu ni wolof la déggoon Serigne Abbas ak tukki Serigne Abbas ak action de développement. yooyu yëpp nag di ay messages yu mu doon sànni ci nature bi. est-ce que mënuñoo wax message am était universel. waaw xam nga universalité sa Serigne Abbas loo xam ne c'est indéniable parce que boo xoolee fait de société wala phénomène bu ne boo mës a dégg rek Serigne Abbas wax na ci wala bind na ci mais dafa am lu mu doon ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane xam nga dimension universelle Cheikh Ahmed Tidiane dafa nekk lu insondable te arab yi nee na lil waarisi mawlil mawruus c'est-à-dire su fekkee da ngaa hérité doon kenn ci moom li mu am yow da nga koy am Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Abbas nag dafa doon lépp ci Seydina Cheikh ba doon na ci universalité bi mais une universalité insondable kenn mënu ko wax parce que boo jàngee xasidam boobu sirrun sara mutanakkiran bi ta'arrufi baynal wara mutazahiran bi talattufi da ngay dégg ni Seydina Cheikh lay waxal mais soo ko delloo Serigne Abbas loolu dafay am mooy ni moom benn secret la maay ni ko waxee ci wolofal bi maay ka feeñ di nit ne yéen te ngir nëbbu leen am na daal wax xaw ma ibaara bi naka la demee dama ko xaw a fàtte nii mais dafa nekk koo xam ne secret la buy daw ci biir adduna bi biir univers bi léegi nag mu tan nag kiram bi ta'arrufi c'est-à-dire Cheikh naa kenn du ko xam yàllaay bañ donc Serigne Abbas aussi kenn du ko xam mais nag am na nu mu lay feeñoo ci lutf mutazahiran bi talattufi am na c'est-à-dire ni ma la doon junjee ci xasida yi loo xam ni des fois mën nga percevoir une parcelle de cette universalité là ci ay waxam ak ci mbindam par exemple xam naa ne bu fi nekkoon tey ci période de Covid bi dinañu cultiver loo toujours li may wax ni mooy culture résilience mais bu boobaa da nga gis ni dinañu renvoyer ci yonent yi fi nekkoon yi ko fi jiitu dinañu renvoyer par exemple ci Seydina Moussa alayhi salaam nga xam ne mi ngi bokk ci ulul azmi mina rusuli mais dëgg jàmbaare ngi noonu dëgg borom fit a ngi noonu parce que ki mu songoon mooy ki gën a maanaam ki wilifoon àddina ci jamono jooju donc problème bi ñu amoon bu mel ni fitti baax na ci c'est-à-dire mën a jël ay d'abord dimbalu koo yàlla mais aussi am ay ay décisions yu am importance yu courageuse drastique yoo xam ni moo war a tax nga mën a régler problème bi waaw. sans se soucier des critiques mais nga xam ne daal da ngay sukkandiku ci yàlla sukkandiku ci li Yàlla santaane mooy justice yërmande équité nga dem na jël sa kii moom bi mu amee ndigalal yàlla rek dafa dem. dinañu delloo aussi ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ku xam-xam ni affaire sacrifice la parce que xëy na yàlla li mu bëgg a jàngale ci loolu mu santoon Seydina Ibrahima naka reyal Seydina Ismaïl xëy na dépassé na cadre sacrifice comme ñun ko boobu mais ci affaire situation mel ni itam doon nañu renvoyer ay valeur sacrifice valeur altruisme valeur bàyyi xel ñi nga nekkal ba sa égoïsme lu tax nga mën a passe feebar bi keneen wala nga def leneen dinañu delloo aussi ci repentir ci yonent yàlla Yunus waaw mi nga xam ni dégg nga laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin da nga dem ba reconnaître ni kii est-ce que ñun xëy na lii nattu la xëy na dañoo tooñ amul sax xëy na dañoo tooñ léegi nañ dellu ci humilité nañ dellu aussi ci prière humilité bu àndeek prière kii day ñëw ndimbal yàlla day ñëw
dinañu delloo ci ku mel ne yonent yàlla Isa nga xam ni compassion bi mu amoon nga xam ni l'idée de souffrir avec les autres nga xam ni daal ci affaire bi ñun la on va sortir ensemble de cette crise ensemble en travaillant ensemble yu mel noonu man laa namm ci Serigne Abbas nga xam ni foo toog rek ak niveau bi nga toll parce que ñun bi muy wax niveau yu tuuti lañ toll di commencer dal mais bu waxee ni daañu ci dégg universitaires yi bu ñëwee dugg ci xasida yi réer loolu moom laa namm cette aura cette dimension intellectuelle yoo xam ni problème bi gën a rëy dina ko mën a break down to the small spaces fexe ba nga mën a dégg problème bi au même titre que ki nga xam ni jeex quel que soit ton niveau ñun loolu lañ namoon waaw ak li ma doon wax émotion yi pour revenir ci émotion yi rek xam nga léeg-léeg nitu yàlla dëgg moom li muy yëg ñi moo nekk ak moom dañ koy yëg maa ngi fàttaliku burdu bi mu mujj a def wax ne ya allah yaa man azharal jamila bi mu koy tari noonu mais man loolu c'était en 89 mais maa ngi fàttaliku jàkk jour boobu li ma yëg man ci jàkka ji te jàpp naa ne jour boobu ñëpp moom la ñuy yëg parce que daf lay fàttali daf may fàttali benn xasida bu muy wax noonu ci tuwal muqaddasi am na fa muy wax naan fa nazratul xaali minhum yudri'una bihi mardal qulubi c'est-à-dire benn nitu yàlla mën na laa xool rek bon ci sama firi bu gàtt xam naa arabisant yi ma déggee daal ni non kii li muy wax nii mais en réalité ni mu nekkoon xoolu nit ñi rek régler seen ay problème ci benn instant wala lu ko gën a tuuti te loolu dafa am boo xoolee ki jëkk a créer montre les grandes horloges là dafa créer ay montre yu bari temps yooyu bras montre yi ay acier lañ doon mu créer benn bu mag ak yeneen yoo xam ni de différentes tailles bin pare ba visser leen ba teg bu ci ne mu régler la heure bu wuuteeg sa morom mu daal di pour xam su ñëwee tey bii daf ko régler 2 heures bu dellu see 2 heures et quart bii dafa war a nekk 2 heures et quart bee mu réglé woon 2 heures et quart dafa war a nekk 2 heures et demi ainsi de suite mu réglé montre yi génn 2 heures de temps après il est revenu gis montre yëpp synchronisé nekk benn heure ndekee montre bu mag bi moo synchronisé montre yi ndaw yi c'est la nga li ma wax ñu ni kon awliyaa yi noonu la ñuy def ak awliyaa wu mag yi noonu la ñuy def ak seen njaboot ñoom comme yàlla yi kese lañ ñoom boo nekkee ci biir noonu montre bu mag bi defoon montre yu mag yi noonu la kii émotion boobu laa yëgoon yu mel noonu laa daan yëg pour sëñ Abbas daan toog nga xam ni da ngay ñëw football moo la intéressé wala foo moo la intéressé wala àddina moo la intéressé wala xamoo dara sax sa xale insouciance bi nekk ci xale mais nga ñëw toog ci jotaay sëñ Abbas mais ni tekk benn place doo bavarder doo dem doo sonn sans conscience waaw loolu moo kii dama yaakaar ni li ma xam nga misaal boobu ma la jox ni ci montre yi ni mu demoon noonu damaa jàpp ni sëñ Abbas noonu doon synchronisé radiyallahu taala anhu waaw da ngay voilà yow daal day mel ne même bu fekkoon kii ne loolu nag ñun loolu lañ soxla te gëm naa ni jugu fi parce que ba léegi soo teewloo bëgg dundaat loolu am na nooy def yàlla dimbale nga dundaat ko mais les souvenirs sont là. gis nga Yaasinu Taaha bi man damaa nekkoon Londres nekk xale di ko jàng par ñaari bayt may liggéey wala ma nekk ci train yi wala ci bus yi di jàng ba benn jour ma toll ci nuurul wujudi wa sirruhu wa aminuhu wa mughisuhu almarjuwi inda almahshari ma di ko jàng ba tëdd nelaw muy en 99 léegi bi ma tëddee ma gént ma ànd ak benn maire anglaise mu ne ma est-ce que moom jëkkëram fa laa dëkkoon ñu jox ma fa néeg mu ne ma est-ce que ci gént gi mu ne ma est-ce que xam nga ne Muhammad dafa ñëwoon sa néeg biig ma ne ko mun ma waa xoolal leer gaa ngi ne wallahi alazim mu won ma comme cheminée yooyu ngay gis bu seddee mu am benn genre brouillard non pas kii mais benn genre fumée bu weex léegi cheminée boobu génn noonu weex ni
sori tuuti rek bind aaya bi jeexal inna fatahna muhammadu rasulullahi wallazina maahu ba ma jeex gisuma jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais loolu laa gis ma xëy suba di ko nettali sëñ Cheikh Tidiane Gaye mu ne ma est-ce que xam nga ni biig la gàmm wallahi temps yooyu toppatoo ma sax lan mooy gàmm xam maa ngi Angleterre soog agsi waaw defa quelques mois fàtte naa sax luy gàmm mais man gàmmu naa ci loolu xasida boobu nag am naa fu ma jaara moom fu bare boobu benn la ci beneen bi am na yeneen am na yeneen mais am na bi commencé rabbi inna lima andalta ilayya min xayrun faqirun batta bismi rahimi wal karimi wal wadud ad'uka zal judi bi sayyidil wujud baabil futuhaati wa aynil minnati wa rahmatil muhdaati lil bariyati inni ilayka rabbana wajjahtu wajhiya muttaran wa qad rajawtu ba mu jeex xasida bi dama koy jàng di jàng ba benn jour mais ma koy jàng nag mokkalu ma ko ci benn jour damay wax dëgg rek donte man maa ngi sant yàlla gaaw naa mokkal ci xasida yi léegi ma toog benn kii rek guddi ma gént sama yaay temps yooyu nag dafa ma ngoon gént lu bari ma ne ko waa yaay moom man li nga may seet si ci gént bari na di maa ngi bëgg nag loo xam ne c'est spécifique ma ne ko mbaa sa doom man xanaa sa doom yi man rek nga ci maa ci ëpp ni lay gént mu ne ma déedéet yéen ñëpp laay seet si ma ne ko an sam papa mu ne ma fi mu nekk ci àjjana dafa sori mais da nga ko gis fan yi xasida boobu bi ma ko paree gis naa ci yu yeneen yoo xam ne vraiment soo ko waxee fii te wallahi alazim lay wax waaw xam nga loo gént ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Seydina Mouhamad doo ci nekk di ko wax mais looloo am parce que loolu dafa bari léegi ci télé yi te man bëgg ma ko wax waaw loolu la xaw ma nag am na yeneen sax yu ma kii mais li may doon wax sànq au début mooy ni comme xasida yi lu jóge ci yàlla direct la parce que sëñ Abbas ko wax nee na ay nafaxaat rabbaaniya la yàllaa ma ko yénkeewal donc ku ci góorgóorlu da nga am ay tajalliyaat ci sa biir xol te ñun li ñu bëgg rek mooy jub waaw li muy wax naan suñu tarixa bi tarixatuna walhamdulillahi wahdahu tariqatu shukrin wa huwa axsab martaay tarixa sant yàlla la mais tarixa la aussi boo xam ni pour jub kese la waaw dem na ba ci fin mu bayti mu ni walakin di tathirin wa tasfiyatin c'est-à-dire dafa tarixa la boo xam ni pour nga sell nga dégg nga tegu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu woon beneen bi mooy boobu day gudd mooy boobu nga xam ni presque yaakaar naa moom la njëkk a bind wala ci njëkk a bind la bokk nga xam ni âge bi 16 ans 17 ans mooy boobu muy wax nga xam ni Sidna Cheikh dafa ni laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina nga xam ni amul benn waliyu boo xam ni da nga am loo mos ci dañ la nandal ci géeju leer yi géeju wilaaya lu dul ci baxru Cheikh Ahmad Tidiane la léegi si Hadj Malick ko woy ci benn chatre benn vers sax la chatre bi laa xam bi mu ne min ruuxihi istimdaadu kullil awliya sëñ Abbas nag def ci benn acrostiche mooy comme xasida bi yow ni nga tuddee njuga ñu woy la premier vers N deuxième vers D troisième vers A quatrième vers U G et cetera moom nag mu wax nag maalal fuaadu ila badri dujunnaati gawsul anaami ila qutbil bariyaati najli rasuli mu middil awliyaai maan cheikhil machaayix bal baytil wilayaati gis nga foofu d'emblée wax na juróom-ñaari martaba Cheikh Ahmad Tidiane ku compté da nga ko gis waaw xam naa temps bi mayu ma ko yaa ngi bëgg arrêté mais ci biir wax na raa baariqahu zul xijri is talaat ka shamsi waqta duha wasta samawaati foofu moom ma ci gën a intéressé mooy ni sëñ Abbas lépp sax intéressé sam parce que dana bi ci biir mu ni alhamdulilahi rabbil arshi raziqina xayra taraiqi min xayril wasilaati loolu beneen affaire la ba demee sa mudd kër moom laa fa bind waaw mu laa fa bind xaala Cheikh Abbas Sall alhamdulilahi rabbil arshi raziqina xayra taraiqi min xayril wasilaati xasida ba marqué la bu may dund la bind naa ko sama kër ñaari yoon mais xëy na du fi àgg mais zul xijri boobu laa bëggoon su la ko temps bi permettre nga wax ma mooy moom borom xel daal dafa gis ay melokaani Cheikh Ahmad Tidiane rek mu daw song ko waaw mais kan mooy borom xel ñun ci liñ xam mooy catégorie yi ñu jàng gis nga da ngay gis na man maa ngi ci gis woon benn américain bu ñuy wax Howard Gardner moom dafa génnee 8 catégories am na intelligence musicale xam nga Cheikh Mar kenn weddiwul ne am na intelligence yeneen mais intelligence musicale am na ko parce que am na nu muy daajee woyu musta gis su ko daajee xam nga ni kooku dafa am intelligence musicale yeneen ñi nga xam ne yeneen fànn la ñuy woy dañu am intelligence boobu am na intelligence géospatiale nga xam ne dañu mën a orienté wu fu nañu dem fa am ñoo xam ne intelligence logico-mathématique
dañuy ay mathématique ay calcul ba ci dam yu ñàkk fayoo dañ ci ay am ñoo xam ni intelligence verbolinguistique dañuy fasaaxa rek comme genre njógo yi sa genre yi wa tabarakallah am ñoo xam ni intelligence kinesthétique comme footballeurs yi wala basketteurs yi ay ñoom Messi ñoom xam nga ñoom gaa yooyu du ngi leen tudd ci jotaay Sëñ Abbas am ñoo xam ni intelligence kii intrapersonnelle nga xam ni ñoom xam nañ seen bopp xam na nu ñuy jëfandikoo seen nu ñuy négocier ba génn ci am ñoo xam ne intelligence interpersonnelle dañuy xam nu ñuy doxoon kii jëflanteeg nit ñi am ñoo xam ne intelligence naturaliste nga xam ni mën nañ jël ay sunguf créé def ci lu ne mën nañ jël ay plante xam nañ nature bi daal ba lu ñu la ci wax presque noonu la ak koo xam ni intelligence kii la nu tuddati géospatial wax naa ko nga xam ni pôle àll yi waaw foo leen kii dañ mën a orienté wu mais est-ce que Sëñ Abbas yooyu lay wax am na intelligence spirituelle aussi mais est-ce que Sëñ Abbas radiyallahu taala anhu lay wax xëy na moom dafa tënk boppam ci ñetti sidna Cheikh wax mooy al aqlul maashi al aqlul kulli al aqlul rabbani intelligence de survie intelligence globale wala absolue comme inventeur yooyu wala intelligence boo xam ni c'est d'inspiration divine donc xam naa ni amuñu temps universalité du message de Cheikh na Abbas radiyallahu taala anhu il faut d'abord ñu vivre Sëñ Abbas je pense que c'est un message très important Sëñ Abbas il faut ñu vivre ko mais dans la discrétion fàttali ko li ma waxoon sirrun sara mutanakkiran bi ta'arrufi des fois mën nga koy jéem a xamal sax réeral sa bopp réere ko donc comme nee na xasida yi lim ñu denc lépp mi ngi ci nañ ko jàng incha allah buñ ko déggul sax daañ ko dégg parce que am na yenn yoo xam ne déggu xol la léegi loolu laay joxe message te jéem koo roy ci lépp ni mu daan jullee ñu jullee ko ni mu daan respecter nit ñi parce que condescendance aussi baaxul c'est-à-dire arrogance baaxul mais aussi mana baaxul ñu fay bàyyi ni loolu c'était des thèmes récurrents dans le message de Sëñ Abbas nga xam ne da ngay am humilité da nga am fit ak courage comme yooyu ma la doon wax rek ci ulul azmi mina rusuli te boole ci sax yeneen yonent yi nga xam ne bokkuñ ci ulul azmi mina rusuli da ngay am fit da ngay am ngor da ngay am dëgg parce que dëgg sànq jotuma ci àgg mais suñ doon wax ci résilience aussi dinañu wax affaire la vérité de l'information comme par exemple ñu bañ ñoo nëbb li xew lii moo xew parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy symboliser loolu yonent yëpp dëgg la yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam day symboliser loolu dëgg kooku yonent yàlla Moussa day symboliser le courage yonent yàlla Yunus day symboliser l'humilité et la repentance donc yooyu ay valeurs la yoo xam ni c'est pas des valeurs yoo xam Sëñ Abbas da ci doon waxtaan noonu sans raison day lokk ki pour ñu mel noonu waaw da ko doon dund moo taxoon mu mënoon synchroniser nit ñi léegi nag man loolu mooy sama message que les gens soient calmes et qu'ils se précipitent pas ñu xam ne Sëñ Abbas da nga koy dund ci yéem ko dund ci wax ci astaghfirullah ci jëf bon évidemment ci wax après mais nga jéem ko ci takku ni mu rigueur bi mu amoon dans sa façon jaamu yàlla nga xam ne ba yemalewul yàlla kenn loola lenn jël Seydina Cheikh def ko royukaayam jël Seydina Muhammad def ko royukaayam def ko xiblaam ñi fi nekkandoon mu jox leen respect parce que man li ma gëm mooy Sëñ Abbas radiyallahu taala anhu man daana bokk ci ñoo xam ne des fois logique mooy kilo man damay jàpp ni Sénégal ñëpp ay kilifa lañ Sëñ Abbas nekk kilifa ci biir kilifa yi mais soo ñëwee ni ñi fi nekk ñëpp duñu dara kon loolu gënul soo bëggee xam sa dimension sëriñ dëgg da ngay nangul ñëpp ñu xam ni ñii ñëpp ay kilifa lañu moom mu ñëw nekk ci biir kilifa yi asalaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Abbas subaak marax ni ay borom baraw xasaan ak kaabag ni ñoom summa salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wal ali wa sahbil kiram bi jaahi maktumil xitaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin